bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant yàlla mii nga xam ne mooy borom mbindeef yi waaye di julli di sëlmal ci ki nga xam ne yàlla da ko yónni mu nekk yërmaande ñeel mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam na julli gi àgg ci ñoom mbooleem seen ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu sëti maam Maxtaar Omaane Touré yi ñu ngi leen di nuyu yóbbu islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ñëw ak yéen ci seen jataay bii li sëñ bi bind ci weeru koor wala mu wax ko ci danañ fekk ci majmuha bi lu sëñ bi tuddee nasihatun naafiatun ak laabire ku am njariñ mu ne i'lamu anna al mahasiya manhiyatun fi kulli shahrin wa wukkida nahyu fi shahr ramadan xam leen ne mooy yàlla lu ñu tere la ci weer yëpp waaye ci weeru koor lañu ko gën a tere jële nañ ci borom xam-xam yi bu bis penc ba danañ indi jaam malaaka yi du ko dóor muy jàpp na ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama làqu da ci moom yonent bi daal di ne kii lan mooy bàkkaaram lu mu def ba ngeen di ko def nii fa yaquluuna adraka sahr ramadan fa xasallaha fihi bu ko defee ñu ne kii de bàkkaar bi mu def mooy dafa moyoon yàlla ci weer koor yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ba kootinu ñu ne ko kii kat weeru koor ramadan la joteel moom la amal jafe-jafe fa yaqulu nabiyu sallallahu taala alayhi wa sallama ana bari'um mimman xasmahu ramadan bu ko defee yonent bi daal di wax ne sama yoon nekkul ci koo xam ne dafa joteek ramadan ba mu kalaame la kon mooy yàlla weer yëpp lañ ko tere waaye rawate na ci weeru koor ndax niñ ciy fulee jëf ju baax ba mu bari lool noonu lañ ciy fulee boo ci defee safaan ba sëriñ bi dellu wax radiyallahu taala anhu ne am na benn majuus mooy koo xam ne jaamu ko taxeem rek dafa gis doomam muy lekk ci weeru koor ci bëccëgu weeru koor di lekk xam naa ci mbedd mi di lekk ci kanamu jullit ñi war moom mu ñëw di lekk ci seen kanam waaye mu dóor doom ji moom majus boobu ne ko lima laa xafista xormatal muslimina fi ramadaan lu tax wattuwoo xormay jullit ñi ci weeru koor wi waaye waajooju ci semaine boobu la faatu fa maata fi dalikal usbuhi majus boobu faatu ci semaine boobu benn boroom xam-xam gént gis ko boroom xam-xam bu nekkoon ci dëkk ba gént gis ko mu nekk àjjana mu ne ko alasta kunta majusiyan xaala bale mu ne ko xanaa nekk woon majuus jaamu ko taxarab mu ne ko aha kay waaye walakin lama xadar wafaati akramani llahu bil islaami li ixtiraami shahr ramadan
mu ne ko ba may faatu yàlla dama terale ma dugg ci islaam ndax xormaal gu ma xormaaloon weeru koor. kon weeru koor am na orma ju màgg joo xam ni sàmm ko watt ko mën naa dugal nit ki ajjana waaye ñàkk sàmm worma jooju mën naa indil nit ki jafe-jafe ëllëg. weer wu tedd la, weer wu màgg la. sëriñ bi nee na waxat xaala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa baraka abwaabu samaai wa abwaabu ljannati la tuftaxu li awwali marratin min ramadana fala tuxlaqu ila axiri laylatin minhu wa laysa abdun yusalli fi laylatin minhu ila kutiba lahu bi kulli sajdatin alfun wa sab'umi'atin xasanatin wa buniya lahu baytun fi ljannati min yaquutatin xamraa lahu sab'una alfa baabin li kulli baabin misraani min dahabin muwassahin min yaquutatin xamraa. sëriñ Tuubaa nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bunti asamaan ak buntu àjjana dañ koy ubbi ci guddi gi njëkk ci weeru koor te deesu ko tëjaat lu dul ci guddi gu mujj ci weeru koor. kon weeru koor yépp dañuy ubbi buntu àjjana yi te duñ ko tëj lu dul guddi gu mujj ci weeru koor bu jeexee. mu ne ab jaam bu jullee ci guddi weeru koor yi sujjóot bu mu sujjóot bu ne ñu bindal ko ci junni ak juróom-ñaar téeméer yiw junni ak juróom-ñaar téeméeri yiw daal di koy tabaxal kër ci àjjana wurusu yaaxoot wu xonq lañu koy tabaxee mu xam juróom-ñaar fukki junni ci ay bunt. kër googu juróom-ñaar fukki junni ci ay bunt bu ne xam ñaari bëtu yu ñu liggéeyee ci or bu ñu kajaayale yaaxóot bu xonq. kon lii yëpp ñeel na jaam bu julli ci guddi weeru koor sujjóot bu se danañ ko ci defal junni ak juróom-ñaar téeméeri jëf yu baax tabaxal ko kër ci àjjana ci or boo xam ne bu ruus la kër goo xam ne am na juróom-ñaar fukki bunt. mu ne fa ida saama awwala yawmin min ramadan xufira lahu kullu danbin ila axiri yawmin min az-zahri wa kaana kafaaratan lahu. nee na te bis bu mu woor bu ne dana ci xam bis bu mu woor su jaam bi wooree bis bi njëkk ci weeru koor bu jaam bi wooree bis bi njëkk ci weeru koor rek yàlla jéggal ko bàkkaar bépp bàkkaar ba bis ba ca mujj ci koor gi. waaye mu doon hit kafaara ci moom. wa ja'ala allahu lahu bi kulli yawmin yasuumuhu xasran fi ljannati lahu alfu baabin min zahabin wastaxfara lahu sabxuuna alfa malakin min xudwati nahaari ila an tatawaara bilxijaabi. kon nee na bis boo woor rek ci weeru koor gi ñu tabaxal la njënd ca àjjana njënd boo xam ne day am junniy buntu ci or junniy buntu yoo xam ne porte or la junniy buntu wurus lu mat juróom-ñaar fukki junni malaaka di la jéggul la dale ci suba ba jant bi di soox. yow mi war woore koor bis bu jot boo xëyee ba jant bi soo am na juróom-ñaar fukki junni malaaka yu lay sàkkul njéggal. sujoot boo sujoot rek
sujjóot boo sujjóot ci guddi yi mbaa bëccëg xam ca garab ci àjjana koo xam ne nii ku waroon xaw ca ker ga da nga dox téeméeri at doo jot fa mu yem wa kaana lahu bi kulli sajdatin sajadaha min al-layli wan-nahaari shajaratun yasiru raakibu fi silliha mi'ata aamin laa yaqtahuha. kon mën nañoo yem fii ba jotaay bi di ñëw ñu wéy ak yéen ci li sëñ bi bind wala mu wax ko ci weeru koor te xam ngeen ne diggante Seexul Xadim radiyallahu taala anhu ak weeru koor diggante bu étroite la diggante bu neex la. sëñ bi ak weeru koor xasiir yi sëñ bi tënkee weeru koor kenn xamul nu mu toll te danañ ci ñëw li ma wax ci nga ne lu weeru koor ci ay xasidaam kenn xamul nu mu toll xasiir yi mu tënkee saxu Ramadan nag wala teg ci dara loolu kenn xamul nu mu toll waaye xasiir yi mu tënkee weeru koor ak weeru gàmm boole leen yooyu tamit xasiida yu yéemee la yu bari la. bu loolu jàllee yi sëñ bi bind rek yi sëñ Tuubaa bind ci weeru koor nga xam ne tënkee wa ko saxu Ramadan waaye ci biir weeru koor la ko tënkee moom itam ay xasiida yu bare bare la loolu yëpp incha allah danañ ci ñëw te mooy lépp li sëñ bi bind ci weeru koor kon mën nañoo yem fii ba jotaay bi di ñëw wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.